أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد والشكر إلى الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله على محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi nga xam ni yéen a ngi ñuy topp ñu ngi leen di nemmiku fas yéene waxtaan ak yéen ci ñetti tomb bi ci njëkk day jëm ci jubal jubbanti bi ci topp jëm ci làkk wolof tomb biñ koy tëjee nag mooy jëm ci boddikante ci xeet lim mën a jur ci ay yàqu-yàqu kon mënees na ko tuddee laabire goo xam ni nii day jëm ci njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye ak jëwrinu ilimaan yi wala ilimaanu jëwrin yi di Ousmane Sonko ak mboolem ñi ñu lëngool rek ngir liggéeyal réewum Sénégal xam naa bu dee jubal jubbanti nag moom mel na ni nun noo ko fentoon ñetti at ci ginnaaw lu ko jiitu sax waaye ñetti at ci ginnaaw ci lañ koy doog a siiwal ci sunu xëtu YouTube bi nga xam ne nii bu ngeen demee ba ci vidéo yi njëkk ñetti at ci ginnaaw di ngeen ci gis nu bindee ko nin ko xamee tey te mooy jubal jubbanti man mii nga xam ni nag maa ko xalaatoon yàgg naa ci waxtaan ak ay bokk yoo xam ne nii mën nañoo dëggal sama kàddu yi nga xam ni lu jiitu njiitu réew mi Diomaye Faye di toog ci bopp réew mi Ousmane Sonko mi nga xam ni tey mooy ilimaanu jëwrinam yi premier ministre dem na fi élection te loolu kenn dégg ko woon ba kon ci élection yu mujj yi ci lañ koy doog a dégg nun nag li waraloon nu xalaat ko mooy xam gi nu xam ni amul lenn loo xam ni dana dox te tënkuwul ci ak njub ngir mu doxin wu mucc ayib kon ñetti waat yooyu ñu ngi gongikoo ñu ngi bàyyikoo ci njub léegi nag nit ki nga xam ni daa jub moom mënul def lu dul jubal bu wéetee day jubal bu wéetalikoo day jubal te jubalam googu day feeñ ci yiñ ko dénk du ca wor du ca wuruj du ca sàcc du ca naxe du ca fen du ko luubal njub ga jiitu ci moom moo ko waral waaye nag nit mën na jubal fekk jubul bari na kuy jubal la ko tax di jubal mooy daan yi nga xam ni moom lañ teg ci wetam ne ku def nangam ñu def la nangam mu ne kon pexe amul naa jéem a jubal waaye saa yu amee buntu ngir wane ak njubadi rek da koy daal di wane fi saasi loolu mooy indi luubal alalu askan wi mooy indi nger te mooy corruption mooy indi yeneen yi nga xam ni yépp day feeñ ci lu ñu leen dénk ci ak yàqu goo xam ni dana ca amee kon nit mën nay jubal waaye circonstance mooy tax waaye tekkiwul ni daa jub léegi nag jubbanti nag moom dañ koy def ku jub tey jubal di ko def ku jubadi tey jubal ngir ne bu jubalul am na lu mën a dal ci kawam am na lu ko mën a gaar jubbanti googu nag bu dee ci ku jub la lam nekk lu muy baax bu ko fekkee da koy gënal bu dee ci ku jubadi la nag lam nekk moom da ko cay génnee teg ko ci yoon baatu yoon fii da ngay koy dégg nga gis ni bu ñuy wax sax ak njub dañuy wax yoon wi gën a gaaw mooy yoon wi gën a jub fi ne ni bu àndeek nit nga jël yoon wi nga xam ne nii moo jub xoccu ngir jëm ca dëkk ba
moom mu teggi amaana yaa koy njëkk àgg ndax ku teggi te mooy jël raccourci yi mën na réer mën nañ ko kar mën na lu ne mën na koo dal ci yoon wi wuteeg nag ki nga xam ne nii daane coow ci yoon wi te koo wàcc kooku faw rek dana àgg ci jàmm kon jub moom moo gën lu dul moom. léegi nag bu fekkente ni ak jubal am na ci liñ la dénk waaye njëkk sax ci sa jëmmi bopp ci say jëflante ci say wax ci sa biir ci sa biti sa wéetaliku lu ne rek yaa ngi ciy sédd ne bu ma ci jubalul du mucc ayib bu boobaa faw di nga ci jubal kooku nag ki jub moo ko mën mooy sàmmonteeg loolu ki jubadi nag moom faw ñu teg ay sart yoo xam ne nii mooy tax mu tegu ci yoon wi ngir ne bu ko wàccee rek yattaat dal ci kawam kon jubbanti gi faw jamono ju ne day am ci ñaari wet yépp looloo waraloon nu xalaat ni ngir mbir dox ngir mbir tegu ci yoon ngir ku ne gis ci boppam ngir tëdde njaaxaanaay am ngir suqaliku am faw nit ki doxee ñetti was yii tegee ko mu noonu tege ndaayam te muy jubal jubanti ndax boo jubalee jubal rek boo jubbantee dañ la koy nangul dangay am lu ñuy wax légitimité waaye bu fekkente ni yow mi nga xam ni dangaa bëgg a jubbanti teguwoo ci yoon koo jubbanti mu ne la may ma nag ndax yow kat lii ngay woote te mooy càngaay daf laa waroon fekk nga set moo tax loolu moom bari na duñ koy gis ngay wax ay nit dara duñ ko déglu duñ ko jëfe ngir dañ la caa gisul kon loolu lu am solo la ci am réew foofu nag la ñuy duggee ci suñu tomb ñaareel mu jëm ci làkk wolof Sénégal day réew moo xam ne nii suñ boroom moo leen wërsëgale wenn làkk woo xam ne nii yaatu na ci réew mépp ku ko mënta waxit wax wu jaar yoon am na loo ca mën a wax ku ko déggulit déggin wa ca war am na loo ca dégg mu doon làkk wi nga xam ne nii ci la ñuy amalee jëflante yu baree bari rawatina ci wàllu yaxantu mooy commerce moo tax ku dikk ci réew mi sax bëgg a yëngu ci jënd ak njaay li ngay njëkk a def mooy xam lan mooy jaay ma lan mooy wecc ma lan mooy waxaale ndax loolu kat boo ko xamul amaana li nga bëgg ci sag njaay mu doxe di nu ne doxe ndax doo dégganteeg nit ñi ngay jëflanteel waaye loolu yemul foofu làkk wolof àgg na ba ci fi ñuy jàngee bu weesoo biir classe yi bu ñu génnee wolof la ñuy wax ci cours de récréation yi ci biir classe yi sax wolof la ñuy wax yenn saay yenn leeral yi ngir mu gën a dugg ci wolof lañ koy def administration bi bu weesoo lu officiel seen jëflante yépp ci làkk wolof lañ koy def làkk wolof doon làkk woo xam ni daa tëddee njaaxaanaay Sénégal nga xam ni kenn gaw ko kenn amul kenn koo xam ne dañ la ko imposer ne la tey nga wax wolof mbaa nga dee moo tax mu jàllee ni mu jàllee léegi nag loolu moom ci réew mu ko xam day doon doole waaye du doon mukk loo xam ne nii dana néewal doole force lay doon waaye du doon faiblesse léegi nag ngir nga jëriñoo ko faaw nga exploiter ko te xam ne la Cheikh Anta Diop daan wax rek moo ci ne làmmiñu jaambur bu neexee ba mel ni tàngalit mënee su cee tàkkamte ko loolu buñ ko xamee rek dañuy jaar di jël wolof kon jëfandikoo ko ci lu dul ñuy gis ni ñii ñoo ko moom wala ñaamoo ñoo ko moom waaye dañuy gis ni alalu askan wi la alalu réew mi la bu manjaago bi jëlee jóge fële séeréer bi jóge fële haalpulaar bi jóge fële saraxule bi jóge fële soninke bi jóge fële ñu bëgg a déggante ci seen biir wolof la ñuy wax foofu dem ci réewu Sénégal nag ñi ngi ko fay wax moo xam jaar na yoon moo xam jaaru yoon génn na sax Sénégal dugg Gambie dugg Mali ak yeneen léegi nag loolu noonu daa am mbootaay gu ñuy wax wolof ak xamle nga xam ni lu ko jiitu jàng wolof la tuddoon man ak ku ñuy wax Cheikh Lo te nga xam ni mooy njaati gili ak bëgg Bàmba ñoo ko sos gannaaw bi ñu gisee ni nit ñi war nañoo mën a jàngee ci seen làkk war ci mën a bind war ci mën a wax war ci mën a dawal te mooy liir ci lu dul jafe-jafe nu ànd ko
taxawal jàng wolof ca njëlbeen nga bëriwuñ. loolu nag atum 2018 la woon man ak Cheikh Lo rek ñoo ca daan jàngale ci njëlbeen. ñu dem tuuti ku mel ni Mayéeri xam ni mooy jëwriñ jure yi ak ku mel ni Saasumaan ak ñu mel ni sëñ Njagasaar ñoom ak ñoom Balla Faaleeg ñoom sëñ Saaliwu Mbàkke Kajoor ñoom sëñ Xalil Mbàkke Doj ñi ci des ñëpp ci lañ ñëw ci ginnaaw gi rek ci gàttal ngir njàng mi gën a jëm kanam ci diggante ñett yi jàngu benn jàngu ñaar ak jàngu ñett. léegi loolu bi mu amee yemuñu ci rek jàng ak jàngale waaye dañ ci boole di tàggat ay nit ñoo xam ne nii dinañ mën a bind téere ci làkk wolof waaye jàngal ay nit yoo xam ne nii amaana boo leen bindaloon weneen làkk ci loyu latin yi duñ ko xam waaye boo leen bindalee wolof ñu xam ko. kon loolu liggéeyal sunu réew moo ko taxoon ñu taxawal ko. ci lañuy dem ba nit ñi bari ñu daal di koy tuddee wax wolof ak xamle muy mbootaay. am nañ ay kayit itam yoo xam ne nii mooy firndeel ni tegu nañ ci yoon doon organisation non gouvernementale. jot nañoo lëngoo itam nag ak ñoo xam ne nii dañ doon liggéey ak Google ngir dimbali leen ci wàllu tekki ci wàllu firi te mooy traduction. jot nañ fi amaloon ay jataay ak Université virtuelle du Sénégal UVS ngir bëggoon a lëngoo ak ñoom jàppale leen ngir ñu xool ana nan la ñuy def ba mën a jàngale ci làkk wi ndax xamuñu bu dee am na it xamuñu ko réew moo xam ni sukkaliku na ci làkku jàmbur ñépp dañoo sukkandikoo seen làkk ngir jëm kanam ngir sukkaliku ci xeeti xam-xam yépp nag. mbootaay jii di wax nag daa bind ci xeeti xam-xam yu baree bari moom moo xam yuñ mën a jàngale ci jàng mu ndaw mi la mu diggu dóom la mu kawe mi xeetu xam-xam yu baree bari bind am nañu ci bind ay téere te liñ yor ci baat ni mu toll bari na ba nu ngi doon waaj ngir génnee benn gàggantikaay te mooy dictionnaire bu mag boo xam ne nii képp koo xam ne nii bëgg nga ci baat dina néew nga dem fa te doo fa fekk baat bi nga soxla ak lan lay tekki. nu ànd ko doon ay ndaw di ko liggéeyal Sénégal ñii fi toog tey te mooy nguur gi nun bokk nañ ci ñi nga xam ne nii ñoo leen soññ ci ñuy wax wolof ak di ko bind te loolu bokk na ci li leen jural doole ji ñu am tey ndax noppi wuñu woon mukk ci di leen jubbanti di leen beq di leen corriger ci buñ bindee wolof mu dëng mbaa nu wax ko mu dëng moo xam ñu bind ko Facebook moo xam ñu bind ko la tuddoon Twitter te léegi doon X noppi wuñu woon ci di leen jubbanti. télé yi moo xam këru caabaal yi la journaliste yi taskati xibaar yi itam dañuy bàyyi xel bu baax mbootaay wax loolu bari na lu mu jur ci ñuy bind yëf yi nam doone te bañ di ko bindeeti nu mu leen neexee. loolu daa raw ci Orange daa raw ci Free daa law ci ñu baree bari te mbootaayu wax doon ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ko liggéey du ñàkk am na ñeneen waaye ñoo ci gën a fës te liggéey bi ñu liggéeyal Sénégal xëj na liñ nekk réewu Afrique yi ak réewu mel ni Sénégal moo tax joxuñu mbootaay gu toll ni wax gëdd ga ca war waaye buñ ko liggéeyoon ci réewi tugal yi moom tey ñu jox leen gëdd ga ca war jox leen jumtukaay ya ca war dooleel leen ngir liggéey bi ñu liggéey mu gën a yaatu ba nit ñi mën di jàng xam-xam bu mën a doon ci seen làkk. loolu lu am solo la ndax doo jàng loolu day feeñ sax ci booy bind bu dee da ngay dem jàngi yenn saa yi booy xalaat li ngay xalaat sa làkk nga koy xalaatee ba noppi doo koy yàq doo koy bind ci làkk jàmbur day wane ni kon sa làkk ci nga gën a moom nga gën a jekku ci nga gën a nekk à l'aise ngir indi ay xalaat
loolu nag tax na ñii bi ñu fi ñëwee ñu bàyyi leen ban dal ñu bind premier ministre Ousmane Sonko ba léegi tontuwuñu. ñu bind ku yor wàllu njàng mu kawe mi Abdourahmane Diouf ba léegi tontuwuñu. ñu bind Moustapha Guirassy mi yor wàllum njàng meeg njàngale mi ba léegi tontuwuñu. gis nañ ne nit ñuy jëflante ak ñeneen ñoo xam ni nee nañ dañuy yëngu ci làkk wolof waaye man jàpp naa ni mu doonoon gën a maandu mooy ne ku ne na nga indi la nga am nga xam ni day doon xeetu appel d'offre bu ko defee bu ñu wax ñoom liñ soxla ku remplir cahier de charge bi rek bu dee marché bu ñuy joxe la ñu jox la marché bi waaye doon na baax lool ñu tëddee njaaxaanaay ci dajal képp ku ne ci wolof nga yëngu ku ne indi liñ soxla ñu xool la ca gën ñu ànd ak ñooñu ngir liggéey ak ñoom ci wàllu làkk wi nun nag liñ ci yor moom te mooy wax man maay topp njaati ji maay vice président bi Cheikh Lo mooy président bi liñ ci yor ci lu mën a suqali réew mi ci wàllu xam-xam jaaree ko ci làkk wolof moom kenn xamul nu mu toll kon nu ngi leen di tàllalaat loxo bu dee duñu ànd ak nun sax maanaam élégance républicaine moo laaj bu ñu la bindee bataaxel nga tontu donte da ngay gàntal ne lii ngeen di sàkkukat mënuñu am ak yéen jataay waaye doo noppi rek si def silence rajo loolu moom Sénégal bari na yu mel noonu moom nga xam ni ñaaree maanaam nga bind courrier ñu tontu la jafe-jafe la te loolu dafay war a dëñ nit ki bu bindee courrier dañ ko war a tontu mu am ay délai nag imparti bañ a toog ba saasu la neexee wala ba nit ñi génn ci télé yi wala génn ci rajo yi wax yëngu-yëngal nga doog a tontu loolu tontu ñàkk pexe la waaye daal bu dee da ngeen bëgg yow njiitu réew mi Jomaay Fay yow ilimaanu jëwriñ yi Ousmane Sonko ak ñi ngeen àndal ngir liggéey Sénégal bëgg ko jaaral ci làkk wolof dina néew ngeen gis ci ku ci liggéey bu rëy bi nga xam ne nii mbootaayu wolof ak xamle liggéey nañ ko ci te lii nag moom ngir firndeel ko lu yomb la keneen ku yëngu ci wolof ku ne noppi nañ ngir daje ak yow nga indi li nga am nga indi li nu am nu toog xool ba xam kon nu ngi leen ciy tàllalaat loxo di jàpp ni xëj na balaa yàgg dara di ngeen ñu tontu xëj na balaa ngeen di liggéeyal dara ci di ko ànd ak ay nit ci làkk wolof di ngeen nu ci boole tomb bi mooy tëjee nag mooy yi ñuy dégg ci wàllu loo xam ni dana jur ak boddi konte ci wàllu xeet saa Guinée yi te mooy guinéen yi ay africain lañ ni sénégalais yi doone ay africain ñu ñëw te ñi ëpp ci ñoom ñi ñëw Sénégal ay pël lañ te ku xam Guinée xam ni pël ya dañ leen faa xatal kon bari na guinéen boo xam ni pël la ñëw Sénégal ngir rawale boppam moo ko fa indi biñ ñëwee it liggéey yi sénégalais yi dul liggéey ñoom ñoo koy liggéey ñooy jaay socc ñooy jaay guro ñooy jaay fruit ñooy jaay lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu soow ci genn wet ñooy jaay diwtiir ñoo nekk syndicat ñoom ñooy jàmb karoot ya fële ca caaro yi loolu sénégalais yi ñoom defuñ ko kon li ëpp a def mooy di jaar ci loo xam ni yàgg soow moo xam ni yàgg danga ci yokk ndox loo gën a dem muy gën a xormet ndax lu daa doon loo xam ne nii bu melee ni lu jar ci saasa it ci lamb lay mujj looloo dal Éric Zemmour fii moo fi dal Marine Le Pen moo fi dal Jordan Bardella ak mbooleem ñi nga xam ni rek dañuy jéem a woote benn nationalisme boo xam ne nii c'est pas un nationalisme raisonné et raisonnable te nag di dox dans la démagogie xool nit ñi yi nga xam ni nii yenn saay mën na ni lu leen naqar yi nga jogg ci ngir rek am seeni xob moom paresse intellectuelle la man je pense que ni nit ku nekk boo ñëwee ngir am yooy soppi danga koy teg ci xam-xam bu wér
te doo ko teg ci luy jur noonoo ak féewaloo. Guinéen yi am na ñu ci nekk Sénégal ñoo xam ne ay sénégalais lañ wala nga ni ay sénégalo-guinéen lañu juddoo Sénégal yaroo fa màggee fa am kayitu réew mi. ni mu amee ñoo xam ni it duggee nañ fa nekk fa waaye duggin wa jaarul yoon wala kayit dañ am jaarul yoon, ñooñu lii muy laaj mooy jubbanti. ñiy tukki xam nañ ne nit ki fu mu mënti nekk ci àddina bi ñamu gën a méngool ci doxin ak jëflante lay jaxasool. sénégalais yi boo ñëwee France seen biir lañ nekk jaxasoo wunoog français yi. boo demee États-Unis noonu par communauté la. français yi nekk fii nekk ay immigré États-Unis wala feneen boo demee dañuy former seeni communauté. kon communauté moom yàgg na ci ñoo xam ni dañoo génn doon ay doxandéem dem ci meneen réew ñuy gise seen biir ak di jëflante ak di lëngoo ak di yëkkateendoo di bàyyeendoo. waaye loolu warul jul mukk loo xam ni nii mësuñu ko xamee Sénégal te mooy boddi aw xeet wala boddi aw askan. Sénégal bu ñuy wax réewu teraanga la. dafa fekk ne doxandéem bu fa ñëw danañ la yaatal ba nga yëg ni boole nañ la ci seen bopp. kon loolu buñ ko yàq. nationalisme baax na waaye nañ ko teg ci xam-xam, nañ ko teg ci yoon, buñ ko teg ci luy jur ay ëllëg loo xam ni gémmiñ loxo dana dem ci gémmiñ te tib du ko fa yóbbu. léegi nag dana baax nga surfer sur la colère, surfer sur utiliser rek ay argument yoo xam ni argument yu terre à terre la ngir man li ma jàpp personnellement paresse intellectuelle ngir am ay voix. waaye ca dëgg-dëgg fi ngay mujj buñ la toppee mooy la nga doon wax yépp di nga ko mujj njar ba mu xormet, ndax dafa nekk loo xam ne nii am na viabilité à long terme. déedéet du dem. kon teel ko wàcc rek ñu tegul ci yoon ñu teg leen ci yoon ñu mën a jubal lépp tegu ci yoon réew mi mën a jëm kanam. ndax àdduna bi fi mu ne nii dafa gëndaloo, ñëpp a duggandoo, ñëpp a dugalante. te Sénégal yi daa am ci yu mu tënku ay sàrt yu ko tënk ci wàllu àdduna bi ci wàllu jaxasoo ba tax na buñ jàppee ni moom képp rek dong mën na demal boppam loolu moom kuñ ko wax nga gëm ko sax yaa ngi nax sa bopp. politique amul homme providentiel, ça n'existe pas en politique. un homme providentiel benn genre messie boo xam ne nii bu ñëwee régler tous les maux de la société non. kon nañ bàyyi yooyu delloo siwaat xel yi li ñuy wax ñu di ko xool bu baax di ko segg te du tee ñu wax li ñu war a wax. lu jara joyanti ñu joyanti ko, ku tegul ci yoon ñu teg la ci yoon. bu ko defee jubal jubbanti bi ñuy woote dana am njëriñ te ku ne dina ci gis boppam. wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.